asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fanweeri fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fanweeri fan tey dafa daje ak àllarba ji mujj ci weer wi moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar te màng mbooleem yiw yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr allahumma inni asaluka salaamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp ci ñaawtee fi doomu aadama ci aw làmmiñam la nekk. xadiis bi at-Tabaraani génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aktharu xataaya bni aadama fi lisaani axrajahu at-Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h16 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin